moo tax nee na ngëneel li nekkul ci xeet yi fonk sa bopp rek lay firndeel waaye warul jur ñu tuutal doomu aadama parce que nit ku ñuul la te xam ngeen ne nag addina bi ñu nekk ñin fi jote jàpp jaam di leen toroxal ñi ci ëpp laa wax ay nit yu ñuul la te ba léegi sax buumu njaam googu teggeekuwul nit ku ñuul rek mooy jógee fii di tukki dem ci avion ñu koy désinfecté ay bagage am ñema nga benn tubaab di jógee réewum di ñëw ñu koy pompe ak di ko désinfecté ak ay bagage am loolu dafa war a jeex ci addina bi li kay yaalama annaasu kullu naasi annahum li aadama wa anna aadama maxluqun min turab nee na lii yëpp li ñuy firndeel rek daf ñuy delloo ne ñun ñëpp ay bani aadama la nee na yonent yàlla Muhammad nee na laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala ajamiyin ala arabiyin wala li ahmara ala aswada wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa yonent yàlla Muhammad nee na arab gënul nit ku dul arab buñ ne la ajam nga rek mooy yow doo arab loolu la rek yeneen si nag ni arab gënul ku dul arab tamit gënuloo arab nit ku weex gënul nit ku xonq nit ku xonq gënul nit ku weex nit ku ñuul gënul nit ku weex nit ku weex gënul nit ku ñuul nee na lu dul ku gën a ragal yàlla te yàlla nee na woon fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa waaw bu leen sellal seen bopp man xam naa ñi ragal yàlla ñan lañu te yàlla firndee la gunu ko kon li ñu war a góorgóorlu mooy njëkkante kan moo gën a ragal yàlla mooy kan moo gën a jub kan moo gën a baax kan moo gën a fonk li yàlla bind kan moo gën a nangul yàlla ci lii lañ war a xëccu jëm ne maa la gën ci lii te loolu lu mu gën a firndewu ci yow ngay gën a wàcce sa bopp di gën a mën a liggéeyal jaamu yàlla yi ba koo gis sax yow nga def sa bopp sa jaam def ko moom ab sang sayyidul qawmi xaadimuhum yonent yàlla Muhammad nee na mbooloo moo dem nga bëgg a xam sang ba kan la nee na xoolal kan nangoo gàddu service su nit ña waaw ñépp a bokk lu ñu war a def kenn ne bàyyi leen ma defal leen ko di servir nit ñi di toppatoo nit ñi nee na kookaay sang ba bu dee ci ñun ne kooku la ñu def jaam bi kooku la ñu def planton bi kooku la ñu def ku tuuti ki yonent nee na kookoy sang ba ca yàlla ndax moo nangu wàcce boppam yàlla yëkkatil ko boppam ci kaw nee na lii lim lay firndeel mooy sunu borom dafa kaweel doomu aadama wa laqad karamna bani aadama wa hamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min at-tayyibati wa fadalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila sunu borom nee na dama teral doomu aadama dama ko gënal ci lu bare du ma wax ne lépp lu yàlla bind doomu aadama ci gën loolu dafa ëpp waaw dafa ëpp waaye lu bare ci lu yàlla bind nag doomu aadama ci gën doomu aadama bare na lu mu gën waaye nag am na yu ko gën doomu aadama gënul malaaka moo tax sunu borom ne wa faddalnaahum ala kathirin ma gënal ko lu bare ci li ma bind doomu aadama ci gën ca tedd yàlla may doomu aadama xel mu mën di ràññee di xàmmee di xam lu muy def ak lu mu dul def lu mu bëgg ak lu mu bëggul di ràññetle am choix di tànn lu ne loolu xéewal la doomu aadama yàlla moo ko terale doomu aadama nee na yàlla may ko muy mën di addu di waxante soxlaam yàlla teral ko itam mu ràññee may ko bind bu jub kecc li ëpp ci lu yàlla bind danoo sëkk koo ci gis rek ñeenti tànk yi nii lay def bopp bi jëm suuf buy lekk gémmiñ lay lekkee doomu aadama moo ne sab taxaw jub kecc loolu teraanga sunu borom la même ñi amul ñeenti tànk sax da ngay gis dañoo sëkk nekkal ganaar nekkal picc nekkal lu la noonu après da ngay gis ne nii la def mais doomu aadama dafa jub kecc taxaw di lekkee loxo du lekkee gémmiñam parce que loolu bokkul ci civilisation yàlla ñëw jàngal ko civilisation utal ko yére utal ko melo muy tànn boobu teraanga doomu aadama xamul fan la ko war a teg moo tax nañu fonk doomu aadama yëpp yàlla moo fonk doomu aadama waaye gis nga loolu di xew ca Amérique ñëpp di ko jooy mooy xew sunu Afrique gii gis nga Afrique gii li fi nit ku ñuul di def nit ku ñuul kenn mënu kaa wax Afrique rek ngay gis benn nit bu jiite ay nit ñu ñuul ni ñoom yabal ay soldaaram ñu di leen tiire ay bal ñuy dee loolu ñaata yoon ngeen ko gis am na ñoo xam ne ba nii nuy waxee ak yow ñu ngi leen tëj fii Sénégal parce que dañu doon massacrer seen peuple di rey rek lu tax ñu di leen rey parce que bëgg a toog ci nguur dana leen jaral ñu jàpp doomu aadama ci ñoom di rey lu tax ñu rey parce que kooku déggoowul ak ñoom kooku ku ko gis lan ngay wax benn tubaab loo koy wax te kam yow nit ku ñuul ni yow moom nga mën a tiim di ko toroxal di ko yeew di ko lakk di ko dóor ay bal muy dee yow bu tubaab reyee nit ku ñuul looy wax amoo dara la war a wax moo tax nit ñu ñuul ñi au fond sax waruñu woon di naqaru nit ñu ñuul ñi nii toroxal bitim réew li ñu leen di
def fii genn wàllu gi defuñu leen ko foofu sax te dara warulu ko lu dul as nguur as tuuti ndomba tànk soo xam ne njëkkul ci sa loxo te du mujj ci sa loxo du yàgg sax ngay wax ab diir bu néew ñu jële ko ci sa loxo teg ko ci yeneeni loxo waaw loolu war na tax doomu aadama nga di ko toroxal di ko fitnaal di ko rey xoolal barki démb li xew fii ci Kaolack ay xale yuy marche heure couvre-feu heure boo xam ne dañu interdire ku ko génn ñëpp dañu war a toog seen kër wa illaa boo ko génnee yoon dina jëflanteeg yow dina am alamaan bu ñu teg sa kaw encore dinañ la tëj kaso maanaam dinañ la xañ say liberté plus danañ domp ci sa xaalis loolu peine yu metti la waaye ànd ak loolu yëpp dafa am benn auto policier boo xam ne dafa ramassé foule bi mbëkk ci xale boo xam ne ba fii ma toog buñ ne ma deena du ma ko wetti parce que mi ngi woon temps de coma xàmmeetul guddi ak bëccëg nan ngay xoolee ay doomu aadama ni yow nga yor oto foncé seen kaw parce que dañoo violé loi boo gis am na sanction bu ñu teg ci wetam teg ko sanction bi mais jël oto fiir doomu aadama te Sénégal gi la xewe loolu rafetul loolu baaxul loolu du yoon plus nag muy ministère de l'intérieur muy état bi kenn jégguluwul loolu gàcce la nit ñu ñuul ñi mën rëy gi nu rëy daf ma jaaxal du ñu jéggulu seen xeet mukk ci àddina réewu tubaab yi rek ngay gis ñu def dara ci peuple bi mu metti ñu am honnêteté gu toll ni ñëw taxaw seen kanam jéggalu leen fii dañuy rey nit di ndamu dañuy toroxal nit di ndamu loolu gàcce la ñële courant sax buñ ko coupélee askan wi daanu ñëw ñu jéggalu leen armée ba yépp ànd sukk jéggalu toroxlu ca Amérique ngir doomu aadama boobu ñu faat fii massa sax dégguloo ko massa kenn waxut gis nga Cap Skirring la fa xew loolu encouragé wu ma xale yi di génn heure couvre-feu encouragé wu ma loolu parce que loolu du yoon kenn warul violer loi mais am na sanction nañ jël sanction bi rek bu dee sanction bi doyul nañu defaraat loi bi ñu yokkaat sanction bi mais waroo wax ni nit ki dafa violer loi nga violer loi pour teg ko ci loi bi loolu amul chance nañu renforcer waat loi bi nga xam ne loo teg nit rek loi lay doon mais bu fekkee loi bi santu la nga fiir ko yow wàcc nga loi léegi est-ce que dinañ la jaarale yoon pour ci jaar ñaata bakkan lañ ci faat ci yu mel noonu ñaata bakkan kenn mun la wax nu mu toll mais du ñu jéggulu sax loolu rafetul gis nga loolu nag wallahi addina bii la yam man day maa ngi woo ministère de l'intérieur di woo takk der yi muy yabal seen liggéey rek la ñuy def waaye nañu xam ne liggéey boobu dañu koy lay ci kanamu yàlla nañ ci bàyyi xel affaire bi yamul fii c'est parce que ubbi wuñu dossier rek jeex na noo jeexul amul benn doomu aadama buy xosi moroomu doomu aadamaam lu dul ëllëg di nga taxaw ci kanamu yàlla layoog moom xosi boobu nga ko xosi rawatina nga tuur bakkanu jàpp neewoo ko sax mat sa dàmpuloo ko ci alal kenn àttewula ci yoon loolu ak garaat boo mën a am jaaduwul te lu ñaaw la loolu yëpp dafa dugg rek ci yow da nga jàppe sa bopp nit ku kawe jàppe ñi ci des nit ku suufe loolu la ñëlee xëy na ci der la ñu koy def ak ci xeet mais yow ci ndomba tànk nga ko teg parce que am nga luñ la nommé léegi yow nag nit bu spécial nga ñeneen ñu nommé wul ñëpp wala palu ñu leen ñëpp ay baadoolo lañ loo jëfandiku ci ñoom rek baax na seen xiif seen mar seen ñàkk wér-gu-yaram seen insécurité say yoon nekku ci yow nag yow sa lépp daa war a mët loolu boo ko génnee ci racisme lu ci des loolu boo ko génnee ci égoïsme lu ci des dara desu ci loolu luñ war a jubbanti la nañu xalaat yàlla nañu xalaat taxawaayu bés penc maa li haada alkitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabira wax ju mat a bàyyi xel doomu aadama yàlla dina ko jox téere jëfam yowmal xiyaam mu fekk ci ay détails yu sew yoo xam ne moom mësul jàpp ni lii sax am na solo bañ di ko topp ñu di ko topp ba mu énervé naan man fan laa jëm ak téere bi ma yor parce que li ma ci gis ci ay musiba li ma ci gis ay détails yu sew yoo xam ne fooguma woon mu bind ko yàllaa ngi ma koy topp fii ma toll loolu nañ ko jubanti doomu aadama kenn du ko toroxale noonu nañu rëdd luwaa yi rek ku wàcc luwaa ñu tag la ko bu ñu demee ba gis na luwaa bi dafa faible satisfaire li ñu bëggoon a def ñu changé waat ko yokkaat ko boo ci dugal dóor yaa xam dugal ci boo ci dugalee leneen nga dugal waaye na nekk luwaa su ko defee nee na loolu nag ñun ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax bakkanu doomu aadama yi ñuy faat nit yi ñuy fekk di toroxal gis ngeen suñu mbokk moomu ñu fekk fii ci caar bi ñetti mbaar ñoom it seen biir kër la ñu leen fekk dóor leen fa dóor yu metti loolu ëpp na loolu jaaduwul waaw loolu jaaduwul ak lu nu mën a defee rek am na noo mën a def ak doomu aadama
ba génn ci mbokk yi booy seetaan américains yi wala français yi bu ñuy marche bu policiers yi ñëwee ci ñoom wala gendarme yi ñëw ci ñoom soo gisee ni ñuy jëflanteeg ñoom yow boo xoolee sa réew da ngay rus seen digganteeg takk der yi presque sax du mat 1 mètre dañuy dem bay waxanteeg ñoom loolu dara nekku ci laaj ko li muy naqarlu lan la rek mu ne le lii laay naqarlu nga ne ko du nii nga ko war a defee mais nii nga ko war a def te nag man am na seetlu bu ma def mbooleem marche yi nga xam ne dañ ko autorisé ñu def ko marche yooyu amul benn problème mësuma gis ci Sénégal ñu autorisé benn marche sànni xeer am fa taal am fa lakk taabal am fa mësuma ko gis waaye mbooleem marche yu ñu interdire yëpp gis naa ne fan la mujj taal ay grenade taal ay pneu yàq ay taabalu marché lépp ciy dugg kon yenn yi dañ ko war a seetaat kon ndeke interdiction bi am na lu mu mën a yàq kon bala ñooy interdire nit ñi war nañ koy natt bu baax est-ce que interdiction bi jaar na yoon wala jaarul yoon parce que nag lu yenu maanaa ñëpp a ko xam heure bu jaarul yoon bu ñëwee ne ko bii jaarul yoon dindi ko mu dindi ko waaye su beneen yoonee bu jaaree yoon nangul ne jaar na yoon malheureusement souvent ay décision politique mooy nekk ci suuf ba nga xam ne dootuñu sàmmati sax yenn règle nee na loolu nag lu ñaaw la yan ci yàlla musal nee na doomu aadama teral bi ko yàlla teral sax na yéen ci yàlla Muhammad keroog bi mu defee fatxu Makka xam naa foofu laay jeexale dafa def benn jëf bu doy waar buy wane ne doomu aadama kenn waru ko xeeb parce que dafa yore der bu ñuul wala bu weex yeneen si dañ ko interdire Makka moom ci boppam de mu juddoo Makka yaroo Makka ay baayam ak i maamam ñoo moom Makka ñu def décret def ko persona non grata ak ku mu àndal kuy jullit doo tegati sa tànk ci Makka xataa yonent yàlla Muhammad nga xam ne léppam Makka la ñu ne moom ci boppam dootul tegati tànkam Makka loolu yonentu toxu na Madina def na ko 8 ans mënul teg tànkam Makka ndax interdiction yooyu te xam na ne lii du yoon teguñu ko fenn parce que jullit la kese foofu lañ ko tegoon parce que nee na moom léegi tànn na nekk jullit ñi mu àndal ñoo tànn nekk jullit ñu ne leen Makka dootu leen fi xeeñati loolu mooy ban xeetu doomu aadama yàlla dem di ko may ba yàlla may ko mbooloo mi nu am ñoom ba tax nu bew yàlla may ko mbooloo moomu ba para farataal ci moom aj ne ko acca demal aj yonent bi keroog bi mu ñëwee ba ubbi Makka dikk ak ful boo xam ne kenn attanu mu neex leen mu naqari leen dañu koo bàyyi mu dugg moo tax gis nga liberté kenn mësu ko négocier képp ku ne la sama liberté damaa négocier ba am ko ne ko amoo liberté ba àddina di àddina ba léegi dañ koo mas a xeex ba am dañu ko mas a xeex ba am gis nga noot doomu aadama nit ku rëy moo koy def nit ku soxor moo koy def du ko bàyyi abadan tant que demul ba sës ci miir du ko bàyyi loolu jikko la jàpp nit ñi di ko noot daa am ñoo xam ne loolu moo leen ci dundal yow ni ngay seetaanee film wala ngay seetaan say jàng sa conférence di yëg sa plaisir am na ñoo xam ne di noot doomu aadama moo leen di jox plaisir boobu ñoom moo tax bu ñu la nootee boo fippuwul duñ la bàyyi abadan yonent fippoo tax mu dugg Makka ak mbooloo mu dul jeex ñu ñëw taxaw ba xam ne ñi ful bi mënatuñ ci dara ñu bàyyi leen ñu ñëw est-ce que xam ngeen ne mbooleem liberté yi ni am yëpp noonu la amee mais est-ce que loolu rafet est-ce que loolu jaaduwul lu jaaduwul waaye keroog bi yonent duggee Makka ak ful bi ña ko doon téere ñëpp a daw ñanu daan sant naan ku dugg na ngeen dóor ku dugg toroxal ñoo njëkk a daw parce que attanutuñu mbooloo bi ñëpp daw dugg seen kër yonent ne ku daw dugg ci kaaba gi bàyyi leen ku dugg kër Abu Sufyaan bàyyi leen li nu andi mooy dañu jaamu si yàlla mais ñëwunu pour nu toroxal leen keroog mu ñëw occupé place ba yëpp place yéen occupé woon yëpp ñu daw ko mu nangu ko bi mu ko nangoo ba yëg si ci kaaba gi def ko fóon juróom-ñetti atu yàlla mënul gis kaaba gi mënul laal fóonu kaaba keroog nga gis saxaaba yi di def lu triste da ngay gis ko daw ba yëg si rek tëdd ci suuf ki di xalam parce que fii nga juddoo fii nga yaroo fii rek nga xam ñu génne leneen doo fi tegati sa tànk parce que jullit nga xoolal boobu xeetu racisme dañuy ñëw di tibb suuf si di ko fóon di ko sex naan danoo namoon suuf si yonentu téye ci buumu kaaba gi xaatu li mu njëkk a def ne ay na Bilaal waaw ay na Bilaal te bon temps boobu sangu arab yaa nga fa ñu ni tuddee ay notable ci Makka rëy nu Babacar Seydina Ababacar a nga fa Seydina Omar a nga fa ku nekk nga fa waaye Bilaal la laaj di africain di nit ku ñuul ne ana Bilaal mbooloo mi rëy kenn mu naan wool leen ma Bilaal loolu succès la mbokk yi moo tax nit ku ñuul bu xeebee boppam xamul boppam nit ku ñuul mësul tuuti dafa nangu tuutal boppam rek ñuy xëcc Bilaal di ko andi ba mu ñëw ci yonent téye tax ko ci boppam wax ak waa Xuraysh te moom Xuraysh la bokk ne leen waa Xuraysh maa ngi leen di waatal ci yàlla ne ba fii ma taxaw mësuma fàtte keroog bi ñuy toroxal Bilaal fii parce que nit ku ñuul la keroog bi ñu koy toroxal fii ñu def ko jaam parce que jullit la nit ku ñuul la
ba fii ma taxaw mësuma fàtte loolu mësul dañ ci sama bopp moo tax tey ma bëgg ko defal teraanga ci daal di ko taf ci kawam ne Bilal du ma fàtte mukk li ñu la woon fii parce que nit ku ñuul nga du ma la fàtte mukk buum yi ñu la yeewoon fii parce que jullit nga lenn laa lay xamal kenn ci àddina tey du ànd ak man ñu dugg ci kaaba gi ku dul yow Bilal rek la may autorisation ñoom ñaar ñu ànd dugg ci kaaba gi julli mu ne ko maag yow rek kay dugg ci kaaba gi julli tey muy der bu weex ak der bu ñuul kooku dagg na buumu njaam yi ak lu ko mën a jur kookoy sang sallallahu alayhi wa sallam kooku lañu war a wax jàngaleem ci àddina nit ñi rectifié waat ñi ñu bëgg a jàppee doomu aadama moog Bilal ñu ànd dugg ci biir génn julli ba noppi génn bu mu génnee lu mu wax mu ne Bilal yéegal ci kaw kaaba gi nga noppi mais kaaba gi dafa kawe Bilal yéeg mënul yéeg mu xool ñaar ñi gën a jege ci moom muy Seydina Ababacar ak Seydina Omar ne leen tungoom leen ko Bilal jël tànku ndeyjooram teg ci mbagg Seydina Omar jël tànku càmmooñam teg ci mbagg Seydina Ababacar ñaari sangu Xuraysh la ñuy wax ñu yëkkati nit ku ñuul di Bilal taxaw seen kaw mbagg pour yéeg ci kaw kaaba xam nga kooku siggil na nit ku ñuul kooku xeebul dara kooku waxul kenn nga complexé nit ku ñuul dafa war a siggi loolu moo jaar nit ku ñuul daa war a siggi ci àddina yëpp ku kenn xamul da ngay xam sa bopp Bilal taxaw ci seeni mbagg yéeg ca kaw kaaba yonent ne ko yéegal mu yéeg ba ca kaw yonent ne ko noddal waaw noddal Bilal di nodd ca kaw noddul ngir julli de noddu tawhid noddu wane ne yàlla rek moo fi nekk wane ne bii boole yàlla rek ko mën te boobu lu ëpp fukki junniy nit ñi ngi taxaw ci suuf Bilal yéeg ca kaw kaaba ga tim ñëpp naan laa ilaha illa allah mooy ak tàng daanu na ak njaam amatul bu muy dagg na l'islam a ko dagg ñun ñëpp ay góor la gis nga message boobu loolu la àddina war a xam kenn du yonent yàlla Muhammad mbokk yi ñun dañu fier pour nekk jullit ginnaaw bi ñu nekkee ay nit yu ñuul àddina tant que demoon ba yegg foofu bañ di xoole nit ci askanam ci deram ci tariqaam ci diineem déedéet jëflanteeg ak nit ki ci njub ak ci mbaax képp doy na bul jëflanteeg moom parce que lii la parce que laa la déedéet su ko defee nee na loolu la ñu diine jàngal yàlla na àddina dégg message boobu yàlla ñu yàlla suturaal